waaw mais léegi xam nga lan mooy sama problème ama APL xam nga dèjà boo ne mbër dañ naan mbër dafa war a ñeme entraînement dëgg la mën a bëree am fit n' est ce pas waa léegi man maa seede ne yow da nga ñeme entraînement da ngaa mën a bëri da ngaa am fit mais ba tey lan moo tax ama ba léegi ama maanaam ama fekk siwul ay moroomam ba léegi dafa mel ne say morom dañ laa xaw a raw ci laam ji waaw xam nga lu tax su ma la déggul man fa lay bal de mooy sama maam ko dee doucement di sama maam ko dee doucement nag laa gën a defanteel nii. Kodee doucement nga gën a jege. waaw mais fa lay sama maam la. waaw kër ga du ma fa jóg yow ama sama nijaay la. ama balde sa nijaay la dama di waaw man moom dama di nit koo xamante comme li ma la wax ak sànq rek góor laa quoi xam nga dama xaw a wér si benn côté parce que mun naa ne am na ay mbokku barekat sax mooy ñoom Souleymane Balde ama xam nga ñoom Paté mais nag dama xaw a wér benn côté quoi. waaw mais dama lay xamal benn affaire xaw ma da nga wér benn côté xaw ma mais seen famille boobu noonu dèjà. ñoom ama ñoom seen wàllu wéy na ñoom Jules Balde seen wàllu wéy na mais yow dafa am ñoo bokkal génération. waaw xam nga tey boo ne yow. maanaam famille Falaye Balde Fodé Doussouba. ñoom Zakop yow Zakop Balde. Pokola. Pokola doomu Jules Balde bi nu mu tuddati sa Babacar Balde. Babacar waaw ak kii waay Sadio. Sadio Balde. waaw yan may dégg yéen bokk benn génération. waaw n' est ce pas. waaw kon yéen tamit est ce que tamit booy est ce que drapeau bi. est ce que drapeau bi du yéen a ko war a sànjaaf téye ko instant bi. waaw mais effectivement ci kaw ñu maa ko booloo xam nga doon une bonne fois pour toutes doon benn quoi tu vois loolu la rek waaw mais xel du doy daal. dinañ gën a Sadio moom xaw ma dafa découragé xaw ma fils de Fodé. Sadio non fils de Fodé muy fi. ak a mën a bëri. moom Kolda moo ëpp ko lu muy nekk quoi. fekkante nañ ko drapeau chef de l' état maa ngi koy suivre muy tot. fekkante nañ fa si Mbapadi. xam nga mais moom comprendre naa. mais fekkante nañ fa si Mbapadi Kolda. ak a mën a bëri. mën na bëri trop. waaw mais Dakar dafa daw Dakar. ma koy tooñ ne ko mu war naa si. assez na ko war. am na beneen boy bi nu mu tuddati Rakam ji. Rakam bi. dama xees na. Boy Balde waaw. kooku beneen affaire la. kooku beneen affaire la boy moom tamit mi ngi ci yoonam. mais yow sa wàllu bopp lan ngay xaar pour ñëw dalante ak gars yi ama APL. non lu jot yomb daal wax dëgg yàlla mi ngi fi entraînement yi. non bëri bi mi ngi fi entraînement yi mi ngi fi. mais lan ngay xaar pour ñëw dalante gars yi pour jël sa place ci làmb ji. ama dafa am problème promoteur quoi man ama gaañu promoteur. ama gaañu bu sosi promoteur di ma jàppale. da nga am problème su ma la waxee dëgg si gàttal. ma dama naa am dem liggéey menuisier. dem di fay moto pour mu jox ma combat ma mun a bëri pour nit ñi mun maa gis. nga dem fay promoteur. babillahi maanaam da nga daan dugal caution. waaw pour mën a bëri. waaw mu jox ma ay ticket. mënuma ko jaay sama waa koñ sama waa koñ am na ñoo xam dañuy jënd ticket comprendre nga booy ndaw yi man ñoom laa am. am na dañuy jënd ticket yooyu ci laay dem versewaat promoteur bi wala ma dem liggéey jënd sama ticket boobu dem bëri. maanaam da ngay am combat. war a dem entraîné ji war a lijjanti ay ticket. lépp maa koy def. waaw loolu nag moom day xaw a jafe. ba léegi awma fan si club. mais APL xanaa seen côté bi am ay autorité ñoo xam ne. oui am na war nañ cee mën a jàpp tey boo amee benn sa benn grand tey boo xam ne war na mën a jëlal benn bloc ticket. am keneen koo xam ne war na mën a jàpp ci car yi. yaa ngi may dégg regroupement beeg yooyu mais kon bu boobaa day gën a yomb yow bu amee combat li ngay def mooy entraîné lekk récupéré. jour yi nga dem dem si kër. mais de. dem si yàlla Demba Dia di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko ajjan nay fii doos dana suuf si oyof loolu si doom mun naa ne mus naa lekk 1500 même Malick Gakou mus na Demba Dia mus nga lekk mus naa lekk mais 1500 waaw 1500 mus naa ko lekk waaw ma koy santé di ko gërëm ndax lu mu bon seet na sama xol moo ma gën ak ñi nga xam ne da ngay dem si ñoom ñu gàntal la te comme li ma wax man góor laa billahi boo ma siglee rek ma sigi xool la boo ma segalee rek ma sëg ma boraan man daal noonu la ma yàlla bindee. mais nag affaire yi tamit dafay laaj soutien tamit parce que mënoo gérer lépp. mënoo gérer lépp dèjà non rek dama la xool benn affaire yow doo taxaw ñu ne ana mbër mi. waaw lu leer laa lay wax yow amul fooy taxaw ñu ne ana mbër mi yaa may dégg da nga ñeme entraînement da nga mën a bëri. mais yaa ngi commencé tardé ci yoon bi. yaa may dégg kon li ci des tamit est ce que du yaa ko war a démarcher gars yi ñu jàpp ci combat yi. waaw dinañ def si démarcher yi incha allah bu ñu tuddee si li dinañ dem si démarcher yi mais xam nga rek dañoo xam. pour le retour. waaw de le retour incha allah pour le retour de ama APL. waaw incha allah parce que dañoo am nit ñoo xamante ni dañoo am si man kaddu ñu mel ni Ibalaay xam nga ñoom Simo Issa sama mag bi kii ñoo bokk ndeeg Baye. ndeysaan buñ tooxee buñ la nee sama mag la doo ko gëm. ndeysaan xam nga ak sama yaay bopp Jeena ba sama yaay bi ma jur Jeena Khady Diao tu vois.
ñoñu buñu amé ci yow cadre rek mëno régler quoi comprendre suma la waxé combat di passé man mënuma gom sama espoir man lamb la mujjé def mënuma gom ni dina tégalé ñaari défaite lool mo taxone défaite combat bi passé dama amone défaite buma amé défaite buma démé ba djéj téggi sama ngémbu yépp ak li ma yobale stade sul ko ci géej gi sul sama jallawé ñinu ci bobu lay do xamné ma dama daan comprendre mo taxone mom mané bayina lamb affaire mais dafa am ño xamné dañu am ci yow cadeau nga lum bon bon musnañ la jappalé nga délo len sen cadeau quoi motax ndax mo sama bi mu yaangi wadjal lu metti pour le retour mais yow kenn la ko wax pour le retour ama de ama apayage yow kenn lo ko wax non kenn duma ko wax gaay tamit kenn len wax parce que gis nañu ama mi ngi ray bopam ci entraînement yi mais pour le retour ki jël avance bi wa moy lolou comme limala wax man mom na metti rek wala da la yene lu bax rek gis nga lolou fa deme su ñewé dama ko nane xol bu mu yow na metti gaay neenañ entraînement su metti bo deme lamuja day yom mais bo ñew ci entraînement affaire yu yom bo deme lamuja mu metti deug la kon entraînement rek mo woor entraînement kessé mo woor yalla xamna ni man mo yag na dem bapat ser kessé la yow yag na dem bapat egg ba fofu abou ser suma opéra xam nga xamna limay wax ma abou fa ser ñu may ma ser ma tak fa ngembu bare fa après ñu ci luma yalla may ma jël ko mom xamna ci dara wallahi d'accord kon joxal mako micro bi déjà mu ci xek mom waxtan coach ma lay jaar ah ñoo lay fay ci lo ne wa mais ci gil bok lo jaay yaru ni do ci gi jakar lo gaay ñu xamé la rek gën nak sino naka waré sandu baba baba balé bu jam yow yaay coach manga yow ya nek ñetten fitness club nek fi ci parcel unité 5 coach lan ngay liggéey lan ak ngay liggéey xam nga rek ni mom yalla dafa def xam nga li moy suñu métier micro bi na jégg yalla suñu borom dafa def li moy suñu métier waaw bañu nekk ay ndaw dañu dem yalla def bu paré ci loolu ñu dem def suñu formation am suñu diplôme xam nga parce que tamit demé na ni peut-être gaay ñu xamul coach mais tamit métier bu nobel aha parce que ñun ñun defé na ñun ak médecin yi différence bi ñu am bari bari wul c'est à dire ñom mënu ñu dem sans ñun wa mais yeen ci santé ngeen di dox médecin yi ci santé lañuy dox bo xolé ben ha wa sax par mois suñu jaxlé dañuy ñew ci ñun ñom ñi nga xam dina ay médecin la bon ñun nak ay ndaw lañ rek bo ba tay tamit ñoo ngi jang mais ci suñu xam xam mu neew rek lepp lu ñuy def dañ koy tek ci yoon quoi lool la ñuy jang lañuy ñew rek appeler mais ben instant damal nan mbeur mi ñew ñew rek duggu ci ne la coach dama ñew pour liggéey ci fekk manam xam nga déjà yeen tang gis ko xamne day manam day am volume pour ne pas dire day pata bëgg wañi yeen tang gis ko xamne day nekk mbeur bu tuti ñew bëgg entraîner développer est ce que lool lepp bu ci nekk mën nga tégal waji ben emploi du temps bo xamne bu ko topé mëna am résultat voilà fi nga waxé fofu mo ci gëna am solo comme ni nga waxé may joxé exemple ci ama mu nekk mbeur mo xamne bu ñewé da la coach dama ñew jox la sama bop tek na la sama loxo nga jappale ko day ñew nel jébal na la sama bop voilà légui bop mbeur bobu day am différence ak mbeur bi nga xamanteni dafa ñew nel volume la bëgg c'est diamétralement opposé parce que bo xolé mbeur bo xamanteni dafa la jox bopam yow déjà mbeur mi bu su ñewé nel dama ñew pour nga entraîner ma rek yow déjà physiquement dang koy xol nga xam yeen côté la yeen point fort la amé ak yeen point faible bu wa di nga mëna liggéey ak mom parce que mbeur mom mo gëna mëna neex jappalé par rapport mbeur bo xamanteni dafa ñew na mass la bëgg wala biceps la bëgg wala tang la bëgg wa mais aussi des fois aussi nga gis mbeur mo xamné wala nit sax nit ko xamné manam da fay am lo xamné mom la soxla deug la da fay am nga gis nit ko xamné day soxla mom day bëgg mom la tane développer ci caisse gi deug la na caisse gi fess del nga gis ko xamné des fois day bëgg rek quoi charger la fi bu fess del bu taxawé ni waaw des fois gis ko xamné day bëgg charger biceps bi bu fess del mais ku ci nek bu ñëw ne la xana coach li la bëgg liggéey mën nga liggéey ak mom ci lolu voilà d'accord na fofu mais bo gisé ma wax lolu c'est à dire mbeur ci bopom dafa am lu mu soxla muy force c'est très important parce que tamit buñu jaawale mbeur parce que da ngay gis mbeur mo xamné day peser par exemple 130 kg du mo neu daan mbeur bo xamanteni day def 70 kg parce que affaire bi nekul affaire de masse c'est à dire mbeur dafa am lu mu wara entraîner c'est à dire ki nga xamanteni day ñew salle pour entraîner pour am forme
bokul ak mbeur c'est pas mbeur dafa wara am doole c'est jamais tellement opposé bokul qui entraîne pour la forme voilà ak qui entraîne pour beureji voilà bokul bokou dafa am préparation bo xamanteni day doon suivi dakoy tek ci yoon avant et après combat aussi dañ ko nekkat parce que koko day compétir bokul ak ko xamanteni day ñew salle di liguey pour forme compétiteur bi day ak qui entraîne pour forme c'est pas la même chose c'est quoi bokul c'est jamais tellement opposé modam mané la nak mbeur mi mom su ñewé salle bu la waxé ko ci djébal na la sama bokk bokku nga gëna mëna jappalé ak mbeur bo xamanteni dafa ñew dëgg yenn parti développé wala du genre.